bokk ku ne dugal sa loxo. waaw. kon yow bokk ndam li affaire bu rafet. waaw ndam li na rafet rek. ñoo mën a partagé. waaw. kenn dàqu noo partagé africain. ñu teg bool ku ne du raxasu dugal sa loxo. loolu c'est extraordinaire Babacar ah. loolu rafet na de. loolu dafa rafet. parce que gis nga élection yi ñu jëm. waay. ku dul Sénégalais doo voté. pour illustrer waxam. donc ay Sénégalais rek ñooy ñëw voté. ñoo ñëw voté. donc ñun loolu lépp suñu yëf. te ñu ñuy voté ñëpp ay doomu Sénégal. ay doomu Sénégalais la. donc bool bu mu wax nii dafa illustrer lu bëri. dëgg la. donc ku nekk na du raxasu rek. dugal ci loxo. partage bi partage. boo naree jël dara sax mu doon lu tuuti nga damm bàyyi fa. waaw voilà. loolu si yàlla wërsëgalee rek. waaw xam ni loolu la. dëgg la. waaw moo tax illustration bi mu def nii dafa am solo. dafa am solo. nit ñi bàyyi si xel. bàyyi si xel. ma buur nuyu la sëñ maam Cheikh ñu koy ziar bu baax sang bi ziar nan la. aleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Bekkaay ñu ngi lay dellu ab siyaar. di nuyu mbooleem ñi ñu bokkal jotaay bi. di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. di ñaanal bu baax ñu ne ci lali hôpital yi suñu borom yëkkati leen. amiin. di ñaanal bu baax ñi dëddu àdduna suñu borom yërëm leen fañ ne gën a leen fii ñu bàyyi ko. amiin. di dellu di ñaanal ñi caabi féeti ginnaaw suñu borom taxaw leen. indi leen génn leen. di xam ne ab nattu la boo xam ne li fekk nit kaa ngi dund rek jomb ko. te jub taxu cee mucc maandu taxu cee mucc. déedéet. ndimbalul yàlla rek moo ciy tax a mucc. ndax àddina moom li muy rëy rëy nit ki am ndimbalul yàlla rek raw. doomu aadama suñu borom daf ko bind ci lott akuk tële akuk ñàkk a man akuk ñàkk a xam. daanaka bu jëlee léppam delloo ko ci suñu borom rek xam ne lu mën a xew mooma lu mën a am mooma mbir yëpp day woyof ci moom. di sant bu baax mboolem ñi ñu bokkal jotaay bi ñëpp di ñaan lépp lu ñu fi wax muy njëriñ loo xam ni doomu aadama yi rek a koy jëriñoo ndax suñu borom bi mu ñu indee ci àddina. ñun ñëpp dañoo bind rek ngir ñuy jëriñante. ndax nit ki bi mu juddoo ñëw ci àddina suñu borom daf ko wutal ñaari kilifa muy wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen. ñoom ñaari ñooñu kenn ku ci ne am na warteef bu mu war a matale diggam ak gone gi. te kenn ku ci ne bu bàyyee lenn day des lu baree bari. kon ana yàlla da ngay dégg nit ñi naan mbir mu mën di doon rek bu soobee yàlla rek lay am dëgg la waaye dafa fekk ne li alquran nan wa aataynaahu min kulli shay'in sababan suñu borom nee na lépp daf ko indi ci sabab doomu aadama lépp lu mën a bëgg bu ci sabab lu wut du ko am. moo tax ñu ni nit ki li ëpp ci léppam suñu borom da ko bàyyee nit. loolu kon war na ñun ci suñ biir ñuy rafetalante. ndax lépp lu nit mën a waxal nit te du lu rafet rek bis dana ñëw nga rëcc ko. lépp lu nit mën a def nit te du lu rafet itam bis dana ñëw nga rëcc ko. kon yaakaar naa ni nit ñi li ñuy yittewoo ñu leen ci xeeti njariñ nit ñi di leen ko jariñ loolu kenn ku ci ne muy ko yaatal muy ki koy wax kenn ku ci ne sa bopp nga ko defal. ndax man amila saalihan fali nafsi waaye def boppam. te alquran dafay wax ni suñ borom moo wax ci alquran ni ki ëppal nit ñi njariñ mooy ki gën a sax ci kaw suuf du ak dund kese. waaye doomu aadama yi na fexe ba biir àddina bu fi nekkee du lekk ak naan ak dund kese waaye fexe ba sa moroomi nawle yi nga leen di dimbali ci li la yàlla man loo ak lu mën a doon rek. ndax suñ borom kenn ku ne ak lam la xamal kenn ku ne ak lam la mënal. te loolu li fekk àddinaa ngi dox rek du jóg di am. te lépp mi ngi ci biir nit ñi te njariñ yépp a ngi ci biir nit ñi. te damay faral di wax ni suñ borom amul jot di def dara ci neen lépp lu mu def rek njariñ a tax. di la delloo am nuyoo bu baax a baax. di nuyu bu baax buur géwal di nuyu mboolem ñu bokkal jotaay bi yépp rek. di ñaan mboolem lu ñu fi wax rek muy njariñ loo xam ne ñëpp koy jariñoo. waaw sëñ bi yow fan nga fekk baax wala fan nga dëkk. waaw man nag maa ngi fekk baax Touba itam fa laa dëkk. fa laa jànge ci biir jumaa ji laa jànge xam-xam. ci bërëb Cheikh Mamadou Moustapha fa laa jànge xam-xam. naa ko ba taay mu nekk xale bu tuuti. yaakaar naa ko waaw ñu ngi jànge alxuraan itam Touba. tari ko 2009. daanaka boobu ba tey ñu ngi Touba di jàng xam-xam te ba nii dañu ci di jàng ndax xam-xam moom du doy. li Yonent bi salaam waxoon ni am na ñeent yoo xam ne duñu regg ci ñeent xam-xam daf ko caa boole woon. daf ne woon arbahun laa yasbahna min arbahin ardum min matarin wa unza min zakarin wa ilmun min ilmin wa aynun min ayni. daf ni bët du doyal ci xool waaye itam kii sàkku xam-xam du doyal ci xam-xam daat ni suuf itam du doyal ci dox daat ni jigéen itam du doyal ci bànneexub góor loolu Yonent bi salaam moo ko waxoon mu doon loo xam ni itam jariñ la kon ñun ñu ngi dund rek duñ denc di gëstu di gën a yokk sunu xam-xam. waaw ñu nekk ci réew moo xamante ni bari na. nit ki bu jaaxlee li muy xelam di dem yëpp mooy ñaanlu. waaw laaj nga lu am solo nit ki bu jaaxlee xelam warta dem ci lu dul ñaanlu ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom daf ko indi ci àddina ngir ñu ciy roy
ngir ñuy roy ci ay tànkam ngir mën di ci gindikoo ci li ñu yàlla digal ak lim ñu tere moo tax mu waxoon ni hassinu anfusakum ñoŋal leen seen i jëm mooy aar leen seen bopp doomu aadama bi li fekk mi ngi ci dunduk àdduna rek bu wutut boppam aar boppam rek gàllankoor bu ne mën na koo bett lu ne mën na koo dal liñ naan fagaru moo gën faju te itam yonent saa salaam wax na ci beneen xadis ni ahjasun naasu man ajisa ani duhaa yi gën gaa doye di ci li yàlla bind mooy gën gaa doye dal ñaan ñaan bokk ci loo xam ni dafa bokk ci ab jullit mu war koo def ndax ñaan sax nit mënu koo defal nit te listixaarut ay mbiram léeg-léeg nga dégg ko ni man sama mbir daanaka sama ñaari wajur doy na ma ak yàlla mi ma bind dëgg la nit ku ne ndax yàlla lu dul jëmmam jëfama ndax lu dul moom amoon na ay jamono amul moo ko amal te lépp ci kàttanam ak man-manam ak sañ-sañam lay doxee kon kooku kay lu dul jëmmam jëfama waaye dafa teg ci àddina programme boo xam ni nit lu mu mën a bëgg rek ca lay aw ndax jàpp naa ni suñu borom amul jotug di def dara ci neen te maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma baatila bindul ci diggante asamaan ak suuf dara loo xam ne ak neen la mboolem garab yi nga xam ni mi ngi ci àll bi ak biir dëkk bi mboolem rabi àll yi nga xam ni moom yàlla li alquran naan wa zalalna lahum fa minha rakubuhum daf ñu koo tàggatal yii ñu di ko war daf ñu koo tàggatal yii ñu am sañ-sañu di ko lekk lépp kon kattanam la ak mbaaxam la te ñun ñëpp moo ñu bokk bind kon da ngay gis ni rek doomu aadama bi dëgg la mat war na di ñaan yàlla fu mu toll waaye itam war na di doyloo ñaari waajuram fu mu toll ci ñaan waaye warutu jóg ci di ñaanlu ci ay mbiram ndax maa ngi dégg sànq bi ngay nuyoo ngay wax ci léeg-léeg nit ñaari way dencante nit ki daf ko war di seet wala dara léeg-léeg sax nga dégg ci àddina ñu naan loolu aada la wala loo xam ni dafa doon loo xam ni dafa baax nit di ko def wala nga dégg ñu naan la dafa am solo bala nga ciy dugg am ñu naan loolu ay caaxaan la te yooyu ma jot a lim benn wéru ci ndax li tax wérul dañoo jëlee ci Abdullah ibn Omar mu jëlee ci alayhi salaatu wasalaam mu wax ni yaqulu innama suumu fi salaasa fil farasi wal mara awid daar ñëwuñ ci diggante ñaari way dencante yonent bi alayhi salaam bi muy waxul diggante ñaari way dencante kese waaye teg na ci boo bëggee kër teg na ci itam boo bëggee daamar nag mooy lépp loo xam ne nit ki da koy war mu di ko yóbbu yaakaar naa loolu ba tey sunna la xam nga li ëpp ci doomu aadama yi nit lu mu xamul rek xamu ko ndax njëlbeenu tàmbali bi maa ngi gis falam mi di wax lu am solo buur xam naa bàyyiwu ci xel bi muy wax mu ni ko damay laaj ndax damaa bëgg a xam waaye loolu nit àddina dara mu ak dara amul loolu doomu aadama waru ndax alquran fasalu zikri in kuntum laa ta'lamuun nit loo xamul nga ko laaj waaye lu mu mën a doon boo ko laajut doo ko xam xaar ba mu yeggale waa moo tax benn point boo xam ne si dama ko bàyyi mu dem bisimilah dama gis mu ne mu dugg ci benn point boo xam ne ci wàllu ñaan ki nga xam ne nii amul kër wala ki nga xam ne amul oto wala ki nga xam ne nii dafa am problème am soxla wala am bëgg ak liggéey ndax kooku ñaan mën naa tax lu mu manqué woon mën ko am waaw laaj nga lu am solo Fadam ñaan day ñot bi lu sori doomu aadama bi ñaan mooy loo xam ni day ñot bi mbirum doomu aadama bi ba mu jige ko ba doomu aadama bi ko bëggee jot mu yomb ko lool ñaan mooy delloo suñu borom lépp moom ngir xam ne rek doomu aadama li ma wax ci njëlbeen ni xamut mënut sañut lépp yàlla ndax lu dul jëmm jëfama ndax lu dul moom amoon na ay jamono amul seet mi ngi bàyyi ko ci yonent yàlla Idris muy ramlu bu fekkee listixaar itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def ba pare daa digle jullit ñi di ko def kon nit ki dañ naan tànnaloo suñu borom képp ku koy tànnaloo doo juum te istixaara mooy istixbaar bu ñu ko waxee mooy nit ki sàkku ku ko xibaar ay mbiram ndax Fadam xamal ni képp ko xam fu muy teg tànkam ci li ci kanamam du juum mukk te képp koo xam ni sa kanam leer na nañ itam fépp doo jaar ciw ñal la te mbir yëpp day leer ci yow ba mel ni jant ndax li ma lay laaj mooy wóor nañ la lëndëm ak leer bokkul noonu nga xamee ni lëndëm ak leer noonu la ñu wutee nit ki ñaanlu ak ki dul ñaanloot noonu la ñu wutee ñaan moom ab jullit mënu koo wàcc ginnaaw mukk di am li mu bëgg ak ni mu ko bëggee ndax suñ borom dafa def làmmiñ di tooke suñ borom itam def bët di tooke loolu la borom xam-xam yi di wax almiyaan am na bët yoo xam ne lépp luñ xool mu yàqu am na làmmiñ yoo xam ne itam lépp luñ tudd mu yàqu waaye itam suñ borom def na ni am na loo xam ne mën naa aar nit ki ba lépp lu ko tudd itam mën naa bañ a yàqu. diggante ñaan ak sarax lan moo ci nekk. ñaan ak sarax dafa bokkul. lan moo wutale. wuutale gi mooy ñaan nit ki day ñaan ngir suñ borom mën koo may sarax itam nit ki day saraxe léeg-léeg ngir fang dara sarax itam du sarax kese sarax dafa am ñaari façon sarax loolu itam mat naa leeral
yi demee nan mooy sarax dafa am lu ñuy wax sadaqa li qadaa il xaaj ak sadaqa li wajhillaahi dafa am sarax boo xam ni nit ki da koy def ngir yàlla képp loolu amul charte amul dara saa boo génnee ku ca gën a yey gën laa jige aqrabul ulaam moo ko gën a yeyoo am na boo xam ne itam ngir faj aajo kese la nit ki da koy def ngir suñ borom bëgg mu fajal ko aajo fii moo xam lu muy yóotu bëgg cee jot moo xam lu muy yaakaar muy tas ndax comme nii exemple nit ne ci jafe-jafe di yaakaar dara te du ci jot wala muy yaakaar dara muy tas ni nga xamee ni bu demee jëli gerte lu tolloog 7 kilos di tibb ci loxoom di ko saraxe yaakaar jooju jant du so mukk te jotu ci comme loolu sarax la ba tey. yan sarax moo baax ci kuy ut ak yan sarax moo baax ci kiy def ci diggante mu borom. waaw laaj nga lu am solo xam nga sarax du yëpp la nit ki ni day jóg rek ñu ni la booy ut saraxee lii bu dee nit ki diggam ak boromam moom lépp loo xam ne am na njariñ te jullit bi aajowoo ko rek boo ko saraxee di nga ci am payuk suñu borom waaye bu dee ngir ut loolu lu ci ëpp daa ami charte ndax bàyyil xel ni dafa am lu ñuy wax xilmu ramlu dafa am lu ñuy wax xilmu tabiha am lu ñuy wax xilmu nujum am lu ñuy wax adat ilmu hadat moom la alquran naan wa alamatin wa bin najmi hum yahtaduna suñu borom dafa wàcc biddiw yi ngir ñu di ci gindikoo te itam jëmmi gindikoo googu itam dafa waxaat ci alquran ni ilmu adat wa ahsa kulla shay'in adadan suñu borom lépp daf koo takk ci ay lim yoo xam ni nit ki sañu koo jéggi mooy sañ te ëpp waaye sañ te yées ndax dégg nga wax bi ci ay chiffres léegi nag loolu fadam day tegtale ni kon nit ki bu fekkee dafa bëgg a sarax ngir faj aajo am na ay charte yoo xam ni faaw mu xool ko ngir mën a dimbali boppam sañoo tëb rek dem jël lenn dem saraxe déedéet ndax dafa am lu ñuy wax xilmu tabiha muy li ñuy wax naar yu tuwaarib yu hawa yu maa yu ñeent yooyu dafa am doon naa la ko leeral ci njëlbeen ni la nit buy dugg ci takk soxna wala góor di dugg ci takk am borom kër da nga war a xool ndax ki ngay takk mën na doon naar yu mën na doon tuwaarib yu mën na doon hawa yu mën na doon maa yu bu mu ci mën a doon nag li fekk séetoo ko doo ko xam te nit ki itam li nga wax sànq nit li fekk xamut nag bu laajee dana xam ndax suñu borom li mu wàcce ci àddina kenn ku ne ak lam la xamal kenn ku ne ak lam la mënal moom mooy ki mën lépp moom mooy ki xam lépp waaye ñun ci suñ biir kenn ku ne ak la nga spécial kenn ku ne ak la nga spécialisé woo kon bokk sama dernier laaj ci yow rek mooy ñu tàggatoo ci maa ngi yow mooy man maa ngi uti dara waaye bu ko kenn nit yégee yàqu na loolu lan ma koy waral waaw loolu li koy waral mooy dafa am genn kilifa gu daax naa doomu aadama bi lépp lu mu bëgg na dox jëm ci waaye lépp lu mu bëgg am ndam na di ko nëbb gis nga fadam boo doon ñëw ci man koo romb ni ko ci sëñ Seex laa jëm bala ngaa àgg nit ka xam la ngay yëkkati maa ngi ne moom de bu demee suñ bambaam dana maasem wala moom de bu demee la muy bëgg dana ko am jàppal ni am na làmmiñ yoo xam ne lépp lu ñu tudd mën a tut a jag kon nit ki lépp lu mu bëgg na dox jëm ci waaye lépp lu mu bëgg a am ndam na di ko nëbbu gis nga sutura dafa baax ci lépp lu mu mën a doon nit ki yëfi boppam sax daf ko war di suturaal ndax xam nga li tax mooy àddina ñun suñ borom daf ñu bind ñu ngir ci sutura ndax boo xoolee doomu aadama bi mu gaawee judd rek dañuy gaaw sang ko gaaw sàng ko ngir rek bëggal ko sutura kon sutura soosi bu xësee xawiku rek amatul njariñ moo tax yunus sallam dana wax ni man satara musliman satrawullah waaye man fadaxa musliman fadaxullah ku gàccal ab jullit suñu borom dana la gàccal waaye ku suturaal ab jullit suñu borom dana la suturaal loolu daal mooy li am solo cat da leen a sonal lool. cat nekk loo xamante ni dafa mbéy mi am na ñoo xam dafa leen a gàllankoor ba boo leen leen waaye sama yaram tàng na de. wallaahi. cat ak saafara bi nga xamante ni mën naa saafara cat. waaw laaj nga lu am solo muy cat ba mag ñi dañ daa wax bu royut semmal cat mooy loo xam ni nit ki day am dara ñu di ko catu ba mu ñàkk ko wala nit ki tollu fenn di catu ba tollatut foofa cat nag dafa doon loo xam ni tooke la wax naa ko léegi doon ko leeral tooke la joo xam ni day bàyyi ko ci làmmiñ day bàyyi ko ci bët moom la ñuy wax almiyaan mu doon gaaf goo xam ni mën naa sonal nit te nit ki am cat ak ki ko amut itam mënoo koo xam waaye nit ki lam mën a def rek mooy di suturloo boppam ndax boo xoolee sëñ Tuubaa téere bi ñuy wax Majmahun Nurayni bind na ca loo xam ni cat a ko tax a jóg mi ngi mel ni lim andi ci jële ko ci kitaab Ibnul Aaj muy wax ni ndombala boo xam ni boo ko takkalee nit ki muy téere qudiyat xaajatuka rudiqal hayba fi qulubil jabaabira wa hufida wa ahlihi wa maalihi wa waladihi mooy ki ko takk suñu borom da koy sàmm njabootam sàmm alalam sàmmi doomam te ki ko takk Sëñ Tuubaa wax na ni suñu borom day faj aajoom te day faj aajoom te masalan ki ko takk jërut ak njabootam di takk dara man damaa yàgg wax ni du ma ko jox nit mukk ak njabootam di tumuranke ci ñàkk kaaraange loolu du am mukk ndax Sëñ Tuubaa tollatul fu muy bind ci ak neen du kooku lépp lu muy def rek yàllaa tax mu di ko def ak ngir di sonn ci doomu aadama yi ndax alquran dafa wax ni wa amma maa yanfahu naasa fa yamkusu fil ardi ki ëppal nit ñi njariñ mooy kii yàlla di gën a fay ci kaw suuf
te nag ci kaw suuf dong lañ waxagun ëllëg suñu borom dalay fay kon cat bëri na ñum yàqal àddina cat dana tax nit amoon dara du ko talati cat dana tax nit war a am dara du ko jot cat dana tax nit jekki-jekki di feebar ba mujj gi sax ay mbokkam dañuy mujj sonn ci faj gi loolu lépp cat da koy def waaw cat moom bu rëyut semmal te day topp nit ba ci biir bàmmeel waaw képp kuy waaw day indi kumte cat day indi kumte te day yàqal nit yàlla bu ko cat topp ba ci biir bàmmeel waaw loolu war a ñaan yàlla bu ko cat topp ba ci biir bàmmeelam cat baaxut buuru cat baaxut te day yàqal doomu aadama ci lu bare muy lu am solo âge wala bàyyi bala muy lu am solo dama wax ni moom mi wax dëgg yàlla aalim la boroom xam-xam la bu wér nee naa tey ci koor la ñu nekk soxla nañu làmb ji neex na kii waaye des fois mais on a besoin de ça waaw touche boo xam ni dafay dimbali doomu aadama yi ndax fi ñu toll moom nee naa la léegi sama njëlbeen wax bi mu nekk gone laa ko xam ci góor gi sëñ Bay Longor sëñ Moussa Longor xabru Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké fa lay ne góor gu tedd dañu di ko ñaanal yàlla yokk ku wér góor gu baax góor gu yiw walaa ko daan fekk mu sukk jël dolli alquran yi bi mu ñëwee Ndakaaru ba tey wax dëgg yàlla nee naa bokk na sëriñ yi nga xam ni lu nit ku baax dem ci teraanga yàlla may na ko waaye li ma gën a yéem ci maam Cheikh Kamal mooy du kañu du caaxaan du fo te man mi nekk ci internet bi doxaguma ba dégg jëwam sëñ diw la seqoon naa ak moom nangam woo naa ko jëluma la ma waxoon ak moom amul aspect boobu ni nga def ba développer valeur yooyu ci yow waaw buur laaj nga lu am solo li waral loolu mooy damaa teel a xam ni àddina boo fi nekkee lu mën a xew rek saxal ci ak jub lu mën a xew itam wattandiku lépp lu bokkut ak jub ndax alxuraan laa yastawil xabiis wa tayyib wala ahjaba kasratul xabiis li bon moom bu ko ñëpp maase woon di def téewut muy lu bon li baax it bu ko kenn doon def it téewut muy lu baax ak loo mën a ne ak lu mu mën a doon fexeel ba nga cay def lam mbir mu mën di doon na mu gën a rafete ak na ko yàlla gën a bëgge ndax dañ naan la loo dégg nit buy dem jigéen buy sëy ñu ne ko toppal yàlla na am ndigal ngërëmul borom këram boo demee nag na nga ko topp waaye na nga ko topp ci li neex yàlla donte muy sa kilifa bëgg-bëggub yàlla daa jiitu lépp daa jiitu bëgg-bëggub jaam ndax dégg nga wax bi moo tax ñun boo gisee loolu li waral ñu sàmm loolu yi te duñ denc di ko sàmm mukk mooy sun borom subhanahu wa taala dañoo dimbali teel ñoo dimbali ndax ndimbalul yàlla mooy lépp ndax damaa wax ni li alxuraan naan in yansurkumullahu fala ghaliba lakum gis nga alxuraan nee na bu la suñu borom dimbalee kenn du la mën a not waaye ana bu la yàlla bàyyee fala ghaliba lakum waaye wa in yaxsulkum fa man zallasi yansurkum ana bu la yàlla bàyyee ana kan mooy ki nga xam ne mooy ki lay dimbali moo tax suñu borom ni in tansurullah yansurkum bu ngeen dimbalantee danaa leen dimbali te di ngeen ma dimbali te ku ne xam na ni yàlla aajowul ndimbal moom yàlla te lépp aajowoo jëm fa moom ndax lu dul jëm moom jëfa ma kon bu ne bu ngeen ma dimbalee dinaa leen dimbali loolu waxin la woo xam ne bëgg na ñun ci suñu biir ñuy dimbalante googu nag nit ki bu ñëwee ngir di wax aajo ak aajo ju mu mën a doon nit warta am njàqare ñëw nga koy gën a yokk njàqare nit saa bu njàqareem ñëwee teg xoolal noo ko mën a dimbalee ba njàqareem loolu mu dëdd ko déedéet réel aajo jo feebar ba yokk stress am waaw loolu baaxut nit aajoom lu mu rëy rek xamal ni yow ci sa bopp sa borom nga koy delloo ngir mu saafara ko kon woyofal ko noo ko mën a dimbalee ba dimbali ko ca ba aajom jooju faju loolu yaakaar naa ami nañ ci way wu ne te yaakaar naa li fi addinaa ngi dox ñuy ànd ak sunum xel rek ndimbalul yàlla loolu yi du denc di nekk ci ñun ndax addina moom boo nekkee ci jub rek yaa ngi ca yoon wa li am solo mooy juyoog njub te boo juyoog njub itam defoo ko kenn sa bopp nga ko def ndax addina lu waay def rek sa bopp man amila salihan fa li nafsihi sëriñ bi sama laaj bu mujj rek jamono ji dañu gis benn phénomène waajur boo gis moom lay jooy sama doom raba ko jàpp jinee ko sadd day gis xale bu jigéen boo xam toll na ci sëy bu tëddee guddi bu yeewoo bërsëg day ruus ndax am na lu koy tuurloo ndox te du ko xam am na lu ko téye ci kër gi ba mënta am borom kër am na lu dëkk ci biiram boobu ba mënta am doom am na te yëpp di ay phénomènes yoo xam ne ci jamonoy jinne ak rab ak xabaay yeeg seyaatiin yeeg yu bon yooyu bu lëmbe réew mi te kenn xamul lan moo leen may fi mu nii liberté boobu ci nit ñi waaw laaj nga lu am solo lu koy saafara ak lu koy saafara laaj nga lu am solo rab dafa bokk ci liy yàqal doomu aadama ci lu bari léeg-léeg nga dégg ñu naan sax rab amut waaye li may wax rek nit ki moom lépp loo xam ni sam njàng soriwu ca wala lépp loo xam ni xamoo ko li alquran naan wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun loo xamul rek taxaw ci rab xuranaa u la moom la arab yi naan xuranaa u muy rab nawxun mi nawxil jinni la xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne woo xam ni
boo amul benn dayo bi ci xam-xam mënoo koo làmb daj ko mënoo koo xool gis ko waaye nag mu dafa am pouvoir bu ko suñu borom jox ci doomu aadama ba mën na koo def loolu mu bëggut a def mën na koo yàqal ci lu mu bëgg mën na koo ñodd ci lu mu bëggut loolu mooy rab xeet la wu bàyyi ko ci xeetu jinne mu doon loo xam ne itam bëri na ñoo xam ni duñ ni dañ ko donn ci seenu njaboot ndax doomu aadama liir buy ñëw dondul dara xam-xam sax nit du ko donn doo dégg ñu ni doomi mbër jàngil bëre loolu waxin la rek boo dee doomi mbëri te jàngiwoo bëre doo xam bëre te it boo dee doomi borom xam-xam te jàngoo xam-xam it doo ko xam loolu waxin la woo xam ni bëgg mu am jom bu juddool ndax dégg nga wax bi waaye rab dafa doon loo xam ni kenn ku ci ne léeg-léeg day ànd ak moom di ko yàqal li koy waral nag mooy nit ki ni nga xamee ni dafa war di génne asaka ci alalam buur wax at mu ne noonu la waree di génne ci alalam jamono bu ne di sarax ndax sarax day fekk te day ñoddi wërsëg du xañ du tax nga ñàkk wërsëg waaye da lay gën a ñoddil wërsëg ndax dégg nga wax bi kon loolu dafa am ñu muy dal ñu bari waaye loolu munta dal nit te seetoo ko seet mooy tax nga mën a xam ni nga koy dimbalee ba mu faju kon waatul buyuuti min abwaabihaa bàyyil xel ni li alxuraan naan waatul buyuuti min abwaabihaa mbir mu mën di doon da nga koy jaar ci buntam te buntum ñaan itam mooy seet ba xam fi ngay teg sa tànk ndax boo xamut fi ngay teg sa tànk rek doo mën a dimbali doomu aadama bi ndax da nga koy sonal sa bopp lii tax nga noppal sa bopp noppal ko nag xam kii lan li ko dugg lana ko waral ak lana ko sabab ak lu mu def ba mu dugg ko waaw loolu lépp da nga koy xam waaw muy li am solo sëñ defe naa téye nañ mais ku la soxla léegi numéro bi mu ngi affiché noonu numéro ku la soxla ci ma soxla moom yaakaar naa mën na ma woo ci sama numéro yi ma yàgg yor rek 77 541 08 85 wala ci 78 451 74 40 yooyu moom képp ku ma soxla yaakaar naa bu ma woowee mën na ma cee jot 77 541 08 85 wala mu woo ma ci 78 451 74 40 waaw. sëriñ bi xam nga Ada Fass. Ada Fass taxul ma miin ko nag. wala doo seetaan làmb noonu. dinaa koy seetaan sax waaye taxul ma miin ko. waaw mais bul dem de toogal sa quelques minutes ndaxte waxtaan wi nii waxtaan. ndeysaan dëgg la waxtaanu àdduna. dëgg la mais du ñàkk nga am ci benn balaa ngaa dem. ndeysaan tuuti rek loolu ci di nga dégg. incha allah loolu ci mën a defal dara. incha allah ñu lay gërëm bu baax kàddu yi rafet na am na teggin. ñoo ko bokk am na yar am na teggin. macha allah maam Cheikh Fall. ñu ngi lay gërëm bu baax. jërëjëf ñoo ko bokk jërëjëf sama gars yi nag léegi dañuy daal di dugg ci. faram de nee na as génnul sama diggante ak Ada Fass. man xaw ma nu mu demee noonu sàppali tey lan la. waaw parce que dañuy daal di dugg ci waxtaan bi Ada man laaj bu njëkk bi mooy sa combat bu mujj yaa ngi ko bëree ak Zos la mujjee bëreel ginnaaw bi ko Zarko daane nga bëreek Zos daan ko jël guy gi du noonu la demee. waaw noonu la demee voilà pourquoi guy gi. làmb la rek sport. làmb la rek ak sport quoi. làmb la rek sport mooy la. mooy làmb moo ñu boole sport la. sport la rek est-ce que natt nga guy gi. parce que guy gi ci kàddu bi ma njëkk a dégg ci ñoom jaar ci yow moo gën a yomb. chaque jour moo tax ma ne sport la rek. chaque jour dañuy ne Ada Fass ak guy gi loolu mënta ne mais lépp sport la. sport la rek. sport business. non c'est pas business. c'est le sport oui. ah ok c'est sport. oui waaw.